salaamaaleykum yéen a ngi ak Sall bu seen émission fee mu fi ak feneen ay ca la simplicité c'est de l'art gis nga ko suñu ndawal lañu jël raxas ko ba mu set def ci xorom def ci tuuti poobar yem nañ ci benn kaani végétarien la sànni xaaj la sax mooy nga mel ni nga jël sofia nga xam du saf dafay xeeñ kese nga teg sa cin bàyyi ko muy bax gis nga ko ba yàpp bi ñor xom bu mu wóor la ni ndawal bi ñor na xom nga jeexal sa ndox gis nga di amul dawlin amul dara graisse bi mu bàyyi moom ngay jël di ko ci wëlbatiwaat ba mu doore jeex na tàkk soble doomu la ñuy jël tranche yu dijj gis nga ko noonu daal di ko ciy sotti xeetu soble bi ak ndawal dafa am solo voilà gis nga ko bu ko defee ñu yëngal fay nañu gaz bi soble bi lax tuuti ñu daal di ñëw làmb gis nga ndawal ba na mu nooyee ñor xom bu ko defee ñu daal di ñëw daal di leen koy dresser ngeen gis lii nii amul benn superflu amul nokkos amul dara nii kese nga yekk ko lekk lu neex a neex jëlal wópp law gis nga ko noonu graisse bi graisse bi mu génnee rek nga koy saafaate comme ça ndawal bi day perte graisse am yëpp jëlal nga def ci tuuti soble xorom poobar benn kaani xaaju kaani sofia pour goût jeex na bu leen fàtte abonné aimer partager essayé leen ko doo leen ko regretter bu leen simple laay bi naxa ba doo leen ko essayé mi ngi noonu gis nga ñu daal teg suñu ñaari sauce yi di ko ci jàmmante mënta ñàkk jëlal soo leen amee ay question ci commentaire yi la merci d'avoir suivi